Drapeau bi ci kaw mi ngi ni tekk liir baa ngi jooy ñu nax ko mu ne tekk. Salam à Bissau, à Gaï, ñu ngi Bissau. Ici c'est rond-point Djemetal, le rond-point est là, vous allez voir. Voilà, fii nag mooy rond-point Djemetal. Pour la première fois en Guinée-Bissau. Gis ngeen lii mooy Bissau. Là c'est place du gouverne, là où il y a les ministres de gouvernement. Voilà, fii la ñu ñëwoon pour suñu voilà. Donc Palacio de Governo. Comme c'est écrit, tout ça, Palacio de Governo. Lii mooy tribunal bi, le tribunal est là. On est tribunal bi gis nga. Voilà, le tribunal de Bissau. Dama fi jàmm rek di indi nag. Ak salaam. Ici c'est Bra. Voilà, là c'est Bra, c'est la zone qu'on appelle Bra. Voilà. Fii nag mooy xaalis bu bëri bi fi mu nekk ci fii dañ ma fay war a woo de. Woo leen ma fii mooy Bissau. Fii la xaalis bu bëri bi nekk nag banque Bissau mi ngi nii suñu gannaaw. Fii nag tu voyez là c'est la chaîne de radio du président Embalo. Gis ngeen ne président bi jàmbaar la de. Ambassadrice fii la nekk, ambassade France, donc ambassade yi ñoo nekk fii quoi, voilà. Fii ci suñu gannaaw. Voilà, Bissau se développe, Bissau se modernise. Gis ngeen gars yi Bissau mi ngi nice. Triangle Bayou militaire yi gis ngeen ko nii. Voilà. Lii dafa dem droite, lii dem gauche, là devant, lii derrière. Moo tax ñu koy woowee triangle Bayou militaire. Bissau waay. Fii nag mooy sama gannaaw mooy assemblée nationale bi maanaam fii daal la ñuy voté loi yi. Fii la ñuy décider lépp fii la député yi nekk. Vous voyez, assemblée nationale populaire, assemblée nationale populaire. Donc fii ici derrière moi se trouve l'assemblée nationale. C'est là où l'on décide des choses du pays. Hôpital Raoul Folero bokk na ci hôpital yi gën a mag. Hôpital Raoul Folero bokk na ci hôpital yi gën a mag fii ci Guinée-Bissau. Nag mooy jumaa bi gën a mag parce que Bissau ni ngeen ko xamee dafa bëri aussi ay jullit gis ngeen booy yaa ngi neetu voilà ce pays la boo xam ne nii aussi c'est un peu comme le Sénégal am ay chrétiens am ay musulmans te musulmans yi aussi bëri nañu fi torop. Fii mooy espace bi gën a populaire ci Bissau. Fii nag fii la lépp di xewee Guinée-Bissau. Fii mooy espace Baïra Juda mooy espace bi gën a populaire ci Guinée-Bissau. Fii la lépp di xewee événement yëpp quoi. Fii ci sama gannaaw nag gis ngeen ko mooy Chapa. Voilà, Chapa. Donc secteur informel bi yëpp fii lañ la gis ngeen marché bi booy yuy dóor waar quoi comme ñuy dóor waar Dakar. Voilà, ici derrière moi c'est le marché, le quartier que l'on appelle Chapa. Donc ici évolue la grande majorité du secteur informel, les jeunes dynamiques, courageux de Guinée-Bissau. Chapa est là, vous avez vu. Donc il y a Orange, notre sponsor. Voilà, vous voyez booy yaa ngi dóor waar ay jàmbaar lañu de. Chapa. Et là, vous voyez le grand pont. Après ce grand pont là, les voilà, moi Bandé, c'est Bandé, on appelle ça Bandé. C'est comme un peu le Sandaga de Bissau quoi. Et voilà, c'est fini. Je vous donne rendez-vous très bientôt pour visiter d'autres quartiers de Guinée-Bissau. maa ngi leen di jox dëgg daje lu yàggatu léegi pour ñu mën a xool yeneen i gox ci Guinée-Bissau. Du soleil sur nos erreurs. Sénégalais yanga doni danan ba dinga ko mujjé.